مدادي وأغلاني لماذا يا ما كما زاد زيدان وجل والغمان مدادي وأغلاني لماذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Serigne Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu daan ko bëri di ko ñaanal it waajur yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi ñu topp seen YouTube Miftahoul Khouyourou wal Maram mu mel ni ñëw nañ ci benn émission bu tudd xasida yi ñu do ko ànd mu fas yéene ci ànd ak Serigne Cheikhouna Ngom muy fas yéene daw ci seen YouTube bii di Miftahoul Khouyourou wal Maram Serigne Cheikhouna Ngom lañ ci àndal moom lañ ci dalal tey ñu jox ko mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi sëñ bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziare sëñ Mamor mi nga xam ni moo ñu dalal ci émission bu màgg bi émission xasida yi bu fas yéene koo tàmbali tey ci chaîne YouTube bi nga xam ni mooy chaîne daara Miftahoul Khouyourou wal Maram ñu ngi ziare waat ñëpp di nuyu mbooleem fu ñu nit di seetaanee ñëpp rek di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di ñaan ci barke sëñ Tuubaa li tax ñu dalal ñu fi ak liñ ci yéene daal yàlla nañ ci am suñu kawe seen jor ci barke sëñ Tuubaa. waaw koy jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la encouragé ci yoon wi nga ne tey di la sant bu baax ci nangu nga nangu pour nangu ñu waxtaan wi kon ñu tàmbali ci ponk bu njëkk ñu fas yéene waxtaanee sëriñ bi dañ lay commencé di laaj pour maanaam sam njàng fu mu jaar ba ak si lii ba nga sóobu yoon xasida yi ak loolu lu ko sabab. waaw suñu Mamor macha allah ñu ngi lay ziar bu baax di amaan mbégte bu baax ci laaj bi. waaw xasida yi moom njàng mi fiñ ko dooree mooy Xelkom yaanaam li ëpp ci suñu dund fa lañ ko def waaye nag comme ci xasida yi la ñuy wax moom foofee di Xelkom dafa doon barab boo xam ne ki nga xam ni moo fa nekkoon muy Serigne Saliou daa doonoon koo xam ni ab liggéeyam daa bokkoon ci ñaar yi moom da ko fonkoon loolu muy njàngum alxuraan ak njàngum xasida te Xelkom boo fa soogee dem loo doon ko ne daanaka sax dal jàng alxuraan ak dal jàng xasida daanaka benn lay doon loolu nag li muy tegtale mooy sëriñ bi fonk ko fonkoon sunu njàngum xasida daal foofu la dooree ginnaaw yàlla liñ mën ci xasida yi as tuut xam ko ci daaj yeeg yenn ci mag yi loolu yëpp foofu lañ ko xamee sëriñ bi nag doxinu njàngum xasida da ko xamoon xam ngi nag bokk na ci li koy gën a firndeel mooy dañoo wax ni moom daanaka boo seetee liñ ñi moom la waxoon mooy yoon yi ma leen teg làmbatuuma ko mooy yoon wa sëñ Tuubaa tegoon mag ñi loolu nag daa feeñ ci mbirum yëpp ba ci njàngum xasida mi niñ ko daan dundelee Xelkom mooy ni ko mag ñi toppoon sëñ Tuubaa daa ko dundelee fii ci njaarim te Serigne Saliou wax nañ ni daanaka ak tout tànkam lépp biir kër sëñ Tuubaa la ko def bu ko defee njàngum xasida mi niñ ko daan dundelee niñ ko daan defee Xelkom mooy boo doonee xale gan boo dikkee rek da ngay daal di tàmbalee jàng ci saa ngay fer ijji tàmbalee di ànd ak ci yenn ci gone yi mën ngaa mokkali xasida yu bari te doo ko jàng ndax bis bu set da ngay dégg nit ñi di ko jàng te ku ne xam na ne gone moom lu mu baaxoo dégg rek bu yàggee mën na koo dem ba xam waaw foofu la sunu njàngum xasida tàmbalee xam naa loolu daal mooy gàttal ci liñ ci mën a leeral waaw léegi maanaam sëñ maam ñu lay di dugal foofu tey benn laaj mooy wàllu lu jëm ci njàng xasida ndax gis nañ Xelkom moom ñëpp xam na ni suñu jëlu moom noonu la yaree da lay yar bu noppi di la jàngal te gis na ay dong yoo xam ne bi mu fi jógee
xëy na nan meloon ca daara ji mënatuñ ko léegi ñenn ñi xëy na col gannaaw col daal dawuñu ko col ñenn ñi xëy na buñ ko génne daal yëggaruñ maanaam demuñu daal di kuréel yi wala gënuñu leen ci min yow ñu gis la bi nga ci génne nga mel ku ci yoonu dak kon ni moo xam col gi la wala ci yoonu suñu seeru tegoon nga di ci kon ba nii ma am loolu ma ko waral bëgg-bëgg la wala nga xam li mu dëgg wala loo ko lu waral lool ndeysaan macha allah sëñ Mamour sa laaj bi am na solo lool waaw ñun nag li sabab biñ jugee ci daara ji rek ñu wóyelaat li nga xam ne moom la ñu sëriñ nàmpataloon bokk na ci bu dee lu jëm ci xaside yi moom yàlla defaloon nañ ci ndimbal biñ nekkee ci daara ji ndax daara ji ñu nekkoon du ma ne ñoo ko fa dàq waaye buñ daan lim gone yoo ko fa dàq daanaan ñu ca boole loolu nag ñu ngi koy sante ñi nga xam ni ci seen loxo lañ nekkoon mën nañ cee tudd ku mel ne sëñ Abdou Ahad Sall ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye wóoy ji ne waaye yàlla na ko yàlla suñu borom yi doolu ay xewal ñooñ ci nàmpataloon si tàmbali nag meloon na ñoo mel ni ku ko bañoon waaye nag dafa dem ba góorgóorlu gi ñu ci doon góorgóorlu ak su dem ba ak bëgg dugg ñu ci li ñuy doon gone yàlla nag defaloon nu ci ndimbal lool ba daaj yi nga xam ni sëriñ bi taamu woon na ñu di ko jàngee lu mel ni waa kër sëñ Massamba ak sëñ Alaha si sëñ Mayib Guèye yëpp wax dëgg yàlla li ñuy doon gone suñu borom defaloon ñu tawfeex daaj yooyu yëpp ñu maîtriser gannaaw loolu it biñ jugee ci daara ji dundalaat gi ñu koy dund ak di ko toppaat biñ nekkee ci daara ji li ñuy doon gone dañoo xamoon daa doonoon bëggu sëñ bi ndax daanay seetlu képp koo xam ni mën ngaa jàng xës na man kuréel lool wala nga mokkal alxuraan wala nga mën a bind ñooñu sëriñ bi day mel ni daneen daan fonk lool loolu nag daana tax daara ji ku nekk ci daa ci góorgóorlu ngir sëriñ bi man laa ràññee wala mu xam la loolu bokkoon na ci li taxoon ñu gën cee góorgóorlu sëriñ bi da daa wax ni daana wax ni nit ku nekk man ko ba yàgg nga naan mënatuma ko loolu moom ëpp naa def waaw mën a jàng xës de ba yàgg mënatoo ëpp naa def xel comme nag doon na barab boo xam ni nekk fa mën a jàng xës de doon lu jafe am na nag ay nit ñoo xam suñu borom mën na leen a bindee ñu am jafe-jafe xëy na suñu borom mën na leen a bindee ñu doon am ngàntal baat waaye ku suñu borom tawfeexal nga am ndimbal ci baat tuuti rek boo fa nekkee suñu borom mën na laa defal tawfeex ñu ne wax dëgg yàlla looloo taxoon daanaka bëgg gi ak xam gi ñu xamoon ni sëñ bi lii daal doon bëggam moo taxoon biñ fa jógee ñu di ko wéyal di ci dox ba léegi waaw kay jërëjëf kon ñu ñëw ci ñaareel ponk mooy dégg nañ benn kii bu tudd daaray sopp mag ñi yaakaar naa bu ma juumee am na seen YouTube ak yooyu noonu ñu ngi koy doxal mu mel ne te daaray sopp mag ñi boobu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko sos ñu lay laaj daaray sopp mag ñi maanaam yow yaa ko sos wala nit la ko jox wala noo def ba mu taxaw waaw ndeysaan sëñ Mamour sa laaj yi am na solo lool waaw daaray sopp mag ñi moom cosaan li mooy li ma waxoon léegi day duggaat ci lor rek biñ nekkee xel kom li ñuy doon tuut tànk suñ borom dañoo tawfeexal ñu parce que biñ amoon ñun mooy fuñ taxawee jàng rek yuróog mag ñi nañ ko daa jànge ñun yëg-yëg boobu moo nekkoon ci ñun dem biñ nekk xel kom am na sax benn son bu ñuy jàngoon man ak ku naan Abdou Ahad Sall ak Thierno Joxaani son boobu noonu lu gàtt la waaye am na ñu koy dégg sax dañ koy jàpp mag ñi ndax ñun boobu dañ daal góorgóorlu ci fexe bay melal suñuy baat comme baati mag ñi waaw loolu nag taxoon na ñu bëgg mag ñi ba nga xam ni fii ñu dëkkoon sax ci xel comme dañ faa bindoon sopp mag ñi ngir bëgg guñ leen bëgg xam naa tur woowu nag ak barab ba nam barkeele moo màgg ba law biñ fa jógee tamit taxul ñu bàyyi loolu nekk ci yàlla suñu borom te fexe ñu am xalaat ndax daaray sopp mag ñi man li taxuma ba ma jógee ci xel comme ñëwaat fii di góorgóorlu xalaat bi ma njëkk am mooy damaa xalaat gis ni ñu ëpp ci ñun ñi jàng kuréel day mel ni niñ war a ràññee mag ak liñ leen war a xamee des na li may wax nag day mel ni def na diir ndax ma jumul yaakaar naa ay 2019 lay doon xaw naa yàgg waaw ci laa xalaat ni taxaw daal ni xaaral ma créer ndax boobu dama daa gis ñu ëpp ci nit ñi ku ci soxla soomu mag ñi day mel ni da lay xaw a jafe lool ci laa xalaat nag te boobu man yàlla dafa tax amoon naa ci yu bari yenn it ginnaaw bi gëstu naa ba xam ko ci laa ubbi benn groupe telegram laa ubbi benn groupe telegram boo xam ni daal di sopp mag ñi laa tuddee def ci son yi waaye bi ma ko defee rek da ngay gis ni
li ma ci xalaatoon moo ci am ndaxte nit ñi noonu lañ ko yittewoo groupe ba jamono ji ñu toll groupe baa ngi dox te ñi ciy jariñu ci nit kenn xamul nuñ toll fii ba bitim réew nit prénsa mu woo ma ni ma sa numéro ci laa ko jëlee ni ma lii ak lii ak lii ci laa ci gindikoo ndax nit bu fekkee day def dara war naa fexe ba la muy def mu am ca ak xam loolu dana ko dimbali ba bu ca bëggee dara mu yomb groupe bay dox ba yàlla suñu borom defal ñu tawfeex ma am groupe bu whatsapp bay ñu ciy waxtaanee groupe whatsapp bi li may wax ne man groupe whatsapp damay toog ba yàgg ma ni groupe whatsapp dafa am barke ndax groupe whatsapp man dama ciy gëj te teewul gis naa ci ñoo xam ba léegi nii ñu ngi ciy gërëmtoo ba léegi nii groupe baa ngi def comme ni nga ko waxee seen YouTube it am na ko ñu ngi ciy dox ngir bëgg mu gën a yaatu te dañoo nekk ci liggéey ci yeneen moo tax daanaka lancé gun ko waaye ñu ngi ci Daara Sopp Mag ñi daal loolu mooy cosaan li waaye lu wax dëgg yàlla lu am solo te ñu ngi ciy sàkko ngeen ñaanal ñu ci baax a baax mu gën a yokk yàlla na yàlla doon barke bu baax a baax ci barke suñu joxe kon ñu dugg ci ñetteel ponk mooy jaana ponk sax mooy doon ponk bi gën a yaatu ndax mooy doon daara gis nañ ci koñ bi fii ci Ndaamaatu ci Touba gis nañ fi benn daara bu tudd daara yi Miftaah Xuyóoru wal Maraam yow yaa bokk ñu ko jiite maanaam daara jooju lu tax nga taxawal ko ak it lan moo koy maanaam daara ji nan lay doxee lan moo tax nga taxawal daara ji maanaam ban bëgg-bëgg la wala daal ndeysaan ak yéen fu mu sosoo sëñ Mamour macha allah am na solo sa laaj bi am na solo lool waa daara ji Miftaahul Xuyóor wal Maraam ji nga xam ni moom fii ci Ndaamaatu ñu seq goog wax dëgg yàlla ay mbokki taalibe yu baax mën nañ cee lim ki nga xam ne jamono ji moo nekk ci liggéey bi ñu topp ci ginnaaw muy sëñ Gañ wax dëgg yàlla jàmbaar la lool ak sëñ Maam Corno ak sëñ Mor Talla Jaw ak mboolem gaa yu baax yi ñu ci nekk xëy na buñu limee dañuy jum ñu nekk ci nag doon ñoo xam ne wax dëgg yàlla liggéey bi soxal na leen lool bu dee cosaan li nag fi mu tàmbalee mooy lu baax moom ku ne xam ne ni baaxoo naa metti waaye ñun nag yàlla dañoo defal ndimbal ñu jaar ci loxo yi sëñ Saaliw nga xam ni moom jàpp naa ne ku jaar ci loxoom sumb dara mu dem wóoru laa jafe ndax moom mi nga xam ni moom nga jaar ab liggéeyam fi mu jaar ba tàmbale ak fi mu egg léegi waaw mën nañ ko misaal ku mel ne Xelkom bu dee daara ji nga xam taxaw na ci koñ bi nag yaanaa fi mu tàmbalee ci kër soxna Maam Bousso gi lañ ko njëkk a tàmbalee di ko fa defee gannaaw safurlaa damaa juum fi mu tàmbalee man damaa nekkoon soow bi ma sugee ci Xelkom nekk soow di fa liggéey ginnaaw bi ma bàyyi ko fa dikk Touba gii nag di fi liggéey boobu laa yëg ni koñ bi am na kuréel bu fi taxaw buñ fi taxawal ñuy jàng xasida sëñ Mor Talla Jaw moo ko jiitoon daan leen répéter kuréel bi yaanaa bu mu juum mu ngi tuddoon Nuuru Daarayni waaw boobu nag ci laa laajte ñu ne ma am na fi ndax man fu ma mësaane nekk bi ma jógee ci daara ji nekk naa fi Louga nekk fi Dakar waaye fu ma mësaan nekk rek dama daan jàng xasida Louga yoroon naa fa ak kuréel ay gone yoo xam daan répéter Dakar au ma foon waaye amoon naa fa kuréel bu ma bokkoon daan jàng mooy li ma bëgg waxoon rek ñaan xasida moom yàlla daal ñoo defal li man ñu bëgg ba fuñ ci nekk rek dañ ci daan dox biñ jógee foofu it li nekk doon suñu lijjanti biñ ñëwee Touba gi mooy kuréel biñ ko laajtee ñu ne am na ci koñ bi ñu dem daal cay bokk waaw fekk boobu kuréel bay soog a door suñ Mor Talla Jaw jiite ko ñu ñëw ànd ceeg moom ba yàlla dogal xëy na ak jotam ak temps moytu mu daanaka li ëpp ci liggéey mu bàyyi ñu ko ñu nekk ci di ci góorgóorlu daara jooju nag suñ borom defal ñu toofeex wax dëgg yàlla def ci barke gaa yi di ci góorgóorlu comme niñ ko waxee rek lu baax moom daa baaxoo metti ñu nekk ci kurti ba suñ borom defal ñu toofeex daanaka fi ni nii ñu toll ñu ci ñetti kuréel wax dëgg yàlla jàmbaar lañ loolu ci xës day daaj yu bëree bëri répété nañ te suñu cëslaay leen rek la mooy mag ñi rek lañuy roy daara ja it dinañ jàng xasida di ko mokkal comme ñun nañ ko daa defee ci Xelkom ndax loolu budul dara daa baax ndax xasida Sëñ Tuubaa wax gim wax ni day defar nit bokk na ci li ciy gën a gaaw yombal mooy mu nekk ci sa dënn waaw dañ koy jàng di ko mokkal muy ci góor ñi ak ci jigéen ñi dañ fay jàng it xam-xam téere sëriñ bi su mel ni tasawudu sixaar ak Nahjul Qadaa'il Haaj ndax loolu day dimbali nit ki ndax daa bari ci ñun ñi nga xam ni dañuy jàng xasida bari na ci loo xam ni lu ñuy def loo xam ne xëy na ak riir a ko waral ak ñàkk xam te téere sëriñ bi bari na saa bu la suñu borom defalee nga jàng ko rek mën na laa gindi lu bari ci xasida yi waaw daara ji it wax dëgg yàlla suñu borom defal nañ ci tawfeex
mu ngi dox bu baax a baax ba am na ñaari bis yoo xam ni it dañ ko ginnaaw bi lañ ko toftal ci daara ji di ko dundal muy guddig laylatul xadar ak bisu gàmm ndax ñaari bis yooyu daa doon yoo xam ni fii ñu nekkee ci ëpp ci ñun dañoo dem ba seetlu ni daara ji daa ànd ay tuttànk rek ci nekk te bis yooyu su ma saa jot jumaa ji dañ koy def wala ñi ci ëpp ñoom duñ mën a dem ndax buñ demee jumaa ji mën nañoo guddi war a ñu ne la fara ji defee noonu léegi ñu xalaat nag dundal ko fii ci koñ bi gone yi tuut ànd ko ñoom ak la sëñ Saliou waxoon ni gàmm fu waay nekk te mën ko faa def na ko fa defee moo tax ñu dundale gun nañ ko yaakaar naa mu juumul lay xadal gi ñaari yoon gàmm gi nag benn yoon ñu ngi sàkko ñu ñaanal ñu ci baax a baax mu gën a dox wax dëgg yàlla waa koñ bi jàpp ci lool ku nekk rek bàyyi sa tuut tànk te lépp lu waa daara ji santaane wax ko ngir nga defal ko sa gone ngir mu mën a ñëw ak daara ji rek ñëpp def nañ loolu daal ñu ngi ci santaat te di ci soññiwaat nag mi ci soññiwaat baax ñu gën koo jàppale gën koo taxaw bu baax a baax waaw maanaam ba tey ñu ne ji jëmmi daara ji maanaam daara ji dañuy jàngal Alxuraan ci jàng xasida boole ko ci jàng xam-xam ndax daara ji jàngum Alxuraan mi ngi dox comme mi ngi dox bu baax ndax am na ay gone yu wàcc wala ñu mokkal wala ñu bind bu caméra daal jàngum Alxuraan bi daal fu mu toll macha allah suñu maam si laaj bi am na solo lool ndax lii nga daan ñi man sama xel daje kii doon sax waaye njàngum Alxuraan bi ñu tamit wax dëgg yàlla mu ngi dox ñu ngi ciy sant bu baax a baax tey ñaan mu yokk ndax daara ji ci njàngum xasida la tàmbalee ginnaaw bi lañ dem ba xam ni Alxuraan ak xasida ñoo war a ànd ndax ñun ki ñu bëgg te yaakaar ko muy sëñ Tuubaa ñaar yooyu la boole woon kon rawatina fii ci Tuubaa ñu ni sëñ bi dani li ko fi gënal ku ko fii métier woo mooy di jàngale Alxuraan moo tax ginnaaw bi ñu doxee ba xam loolu ñu jël ko daat ko ci njàmbaas njàngam Alxuraan bi nag wax dëgg yàlla bi ñu ko tàmbalee léegi at lay toll ndax Tabaski daaw lañ sañcoon daara Alxuraan ci booba daara xis di jàng ci lañ ko toftal di ko jàng normal waaye wax dëgg yàlla suñu borom defal nañ tawfeex biñ ko sañcee léegi ñetti nit ñoo xam ne wàcc nañ xëy na ñett ñooñu daara ji dalalu leen waaye fekk na seenu njàng xawoon na sori waaye ak pas-pas dëgg-dëgg moo ci am moo tax suñu borom def ci tawfeex ñu wàcc te it wax dëgg yàlla bari na it ñuy waaje wàccat loolu tamit suñu borom defal nañ ci tawfeex bon it wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax ñu ànd ceeg ku ci mel ni Baye Fallou Ba ak soxna Ami Sène maanaam ndax daara ji am na dongo yu jigéen ak jigéen ñoom ñi ñaan xasida wala waaw daara ji waaw am na dongo yu jigéen comme ni ma ko waxee woon rek xam nga lu baax moom saa bu taxawee fi barab rek ni góor bëggee lu baax noonu lu ko jigéen bëggee daara ji bi mu taxawee bi mu soog a door daanaka ay góor rek ci nekkoon waaye jigéen ñi ñoo dem ba gis ni lii lu baax la ñu ñëw tàbbi ci seen bopp yàlla defal leen tawfeex it seen i waajur ànd ci ñoom te nangul leen ginnaaw bi ñoom biñ ci dikkee ñoo xam ni mbirum sëriñ bi bu ci góor ak jigéen àndee war nañoo am yoon wuñ ci àndee moo tax ñu def kuy jàngal góor ñi ak kuy jàngal jigéen ñi bu dee ci Alxuraan ji soxna Ami Sène mooy jàngal jigéen ñi bu dee ci góor ñi man maa ci nekk ak Koundam Baye Fall bu dee xës da it ak sëñ Ngañ ñooñu daal xam naa ni moo ci doxin bi nga xam ni mooy doxin daara ci maanaam ndax xam naa day ñëw ci ñoom mbaxtale ndax xëy na mën naa wañu gudd loolu ñaar laay ci des rek mooy daara ji yan jafe-jafe lay dund ndax daara ku no xamee na ko ay jafe-jafe loolu mënu ca ñàkk daara yan jafe-jafe moom lay dund ak it daara ji yan yokkute lañ gisagu yokkute gi dund ak yan jafe-jafe la daara ji dund macha allah sëñ Mamadou sa laaj bi am na solo lool waaw loolu day duggaat ci li ma waxoon ni lu baax baaxoo jafe ndax ñun bi ñuy sos daara ji yooyu séentu woon nañ ko yooyu bàyyi woon nañ ko xel ba daara ji bi muy soo sos maa ngi koy fàttaliku ay parla lañ ñëwoon di ko sama maam Fatou Ngom mii moo ñu ko ñëwaloo dañ daan lal daan ci toog daan niitu ci potu lamp yii ginnaaw bi suñ borom defal nañ ci fexe ba jëndal nañ ay basang am nañ lamp fu leer am na barab bu njëkkoon a nekk it ginnaaw bi borom soxla ko ñaawaat feneen fu ñu tox foofu it comme ni nga ko waxee rek jafe-jafe yi ñuy faral di soxla ci daara ji daara ma ku ne xam na ni bi ci njëkk mooy ñu gën a jàppale gone yi ndax bëgg nañ lu baax te ñu ngi góorgóorlu
mooy yére yi nga xam ni ñun ñu ngi leen di wax ñu di ko sol muy lu mel ni ay bolok ak i caaya ndax loolu daal méngoog li ñuy def te damay wax ni solu murit moom mooy sol boobu te yaanaa loolu séerul jëfewul yaanaa 6000 francs rek boo ko amoon mën nga cee xotti ñaw ci waaw beneen jafe-jafe biñ ci kenn mooy am na matériel yoo xam ne ñun soxla nañ ñu ngi buñ sañoon am rajo yoo xam ne dañ ciy kuréel waaw buñ sañoon ay doll ñu ngi ci góor am nañ ci waaye buñ sañoon danañ am ay lu tolloog ay ñaar fukki doll wala lu ko ëpp ndax yaana jamono ji lu toll ci daara jën angoon ciy doll mooy fukki doll kàggu it noonu yooyu yëpp it ñu ngi koy dagaan rek ñu jàppale ñu ci bu baax a baax ak ay basang ak lépp loo xamante si ni daara aaji woon na ko am mbaar tamit ñu ngi koy bëgg a def ci daara ji am mbaar moo xam ne def say jàng alxuraan ndax barab bi njëkkoon a nekk muy fi njëkkoon a nekk loolu du may wax daaw la ci nawet bi ndax bu mosaana taw daanaka dañuy xaw a sonn loolu téere yi gone yi day faral di tooy ginnaaw bi nag suñu borom defal nañ te fa am na feneen fu ñu nekkat fan yi yàlla ñu ngi ci ab kon ñu ngi sàkku ñu jàppale ñu ci bu baax a baax moom bu dee nag njariñ li nga xam ne daara ji def na ko loolu moom yaakaar naa xanaa des koy leeral tuuti rek waaye yaakaar naa lu leer lu lees mën a teg bët gone yi suñu borom defal na la tawfeex daara ji dimbali leen ba daanaka yu bëree bëri yoo xam ne daan nañ ko def bàyyi nañ ko te loolu day wax sukkandiku day duggaat ci waxi sëñ Tuubaa ji xës da moom ku koy jàng aajiwul ñu naan la defal ni ndax li sëñ bi wax ne xës day tarbiyee képp koy jàng moom da lay defar gone yi suñu borom defar bàyyi nañ football yenn sol yi ñu daan sol bàyyi nañ ko yu bari yoo xam ne daan nañ ko def bàyyi nañ ko te daara ji biñ ci bokkee la leen suñu borom jox xale ñu bàyyi ko loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa mu gën a yokk tey woo ñëpp ci daara ji bàyyiwuñ kenn tey woo ñëpp tey xam ne daara ji du daara yi ma sàmba wala ma dem ba daara ji daara yi miftaaxul xuyóor wal maraam la nekk fii ci ndaamaatu ñu samp ko fi di ci liggéey sëriñ bi ndax dama wax ne liggéey sëriñ Muntaxa mu ngi tàmbalee ci barab bi nga nekk nga def fa def ak kenn ku ne loolu bu ko defoon rek bu yàggee li sëñ bi bëgg ci dëkk bi yëpp dana ko mel waaw te damay wax ni jàngale du jàng rek ñëw rek ni jàng nii rek tari dem kii jàngale gis naa ni kii jàngale moo ëpp temps sax gone gi ci ay waajuram kon kooku war naa fexe ba bañ a yem ci njàngalem kese di jubbanti gone yi rawatina nag suñ borom toofeexal gone yi wekk ak wekk goo xam bu dee leen bàyyi leen ñu bàyyi bu dee leen def leen ñu def loolu it ñu ngi ci soññee suñ mbokki jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi koy tey di ci soññi waajur yi indee bàyyi xel bu baax a baax waaw koy jërëjëf laaj mujj mooy doon mooy maanaam daal ndaka nga gisee taxawaay daal ci société maanaam fii nga xam ne fi la adduna bi toll xëy na xaw naa jaxasoo gone it dangay gis xale bu ndaw boo xam ne day def loo xam ne xëy na basi woon ko di ko xamee gone maanaam daal loolu lan la ci daara mën a def ak it daara daal lan moo war a doon taxawaay fii adduna bi toll pour mën a defar nit koo xam ni dana mën a jub tey mën a doxal société macha allah si Maamar sa laaj bi am na solo loolu moom daa doon loo xam ne ci jamono ji ñu toll yaana jamono àtt na ko ndax baraana ñu ñuy xam ci adduna ñu jekk ci adduna te xam daanaka boo gëstee produit wu daara lañ daaraa leen produire kon loolu day daanaka jamono àtt na ko te daa bari ñoo xam jàppoon nañ ni ku jàng alquran wala mu dem daara daa tarne fekk demewul noonu waaw daara li mën a def ci nit daanaka mënee suta wax lépp mënee suta waaye bari goo xam ni bari na bari goo xam ni kenn mënu ko leeral ndax gone yi daara ji mi taxaw ci koñ bi dañ leen daan fekk ñuy fubal daan faral di dem ci xewi yi nga xam ne ay xewi jàmbur la nekk fa di def ci fi gone jiirooy ñam wala ñuy xëccoo wala yooyu yëpp suñu borom defal leen te fex daara ji moo ko dindi waaw te daara ji ni mu ko dindee lu yomb la te nit ñi sax da nga ciy gis ñoo xam da leen di yëm waaye yéemewul ndax damay wax ni Sëñ Saaliw mii nga xam ni gone yëpp dañ ko commencé bëgg ak ñi ñoom nekkoon na si daara ji daam lu Sëñ Tuubaa wax nit ki bu fekkee da nga koo bëgg a jariñ da nga koy bàyyee li mu am te loo am nga bokk ak moom bu fekkee gone nga yërëm ko te jàppe ko comme sa bopp waaye ñi ëpp ci ñun nag li tax gone yi duñ leen mën a yor wala boog gone yi duñ leen mën a kii mooy daanaka gone yi ak ab coono la ñuy doon ci ñoom duñ leen jigee rek ñu dàq leen te gone moom Sëñ Saaliw dégg naa daa wax ni nit ak suufa ñoom duñ yàqu waaw kon loolu li muy tegtale mooy yàlla bi leen dimbalee ñu am fi jëm rek suñ borom defal na leen tawfeex ñu kii dëgg yàlla gone yi moom koñ bi moom wax dëgg yàlla daara ji def na ci ak soppi bu baax a baax ndax di ci sant rek tey ñaan suñu borom gën cee def tawfeex bu baax
kon xam naa ñu ñëw ci wàllu dugg ci wàllu xasida yi kon dañoo bëggoon sëñ mi nga may ñu benn xasida bu gàtt rek ab rajo bu gàtt boo defee ñu mën a tàggatu ba beneen yoonu jàmm bismillah قالوا لي اركن لي وبي صلاتيني عوز جوائز تغني كل ماهيني فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولست راديا خير العلم والدين ولا أرجو ولا أقصى سوى مليكي لأنه جل يغنيني وينجيني عني أفوضها ولي لمن عجزوا عن آل أنفسي عن عجز المساكين أو كيف يبعثوني عب التميلا جوار من دورهم رود سياتيني إن كنت ذا أذان أو كنت ذا ودار دعوت ذا العين غير للرأي وسيني إن كنت ذا أذان أو كنت ذا ودار دعوت ذا العين غير للرأي وسيني وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما سعي تكويني إن ساء تأجيل أمر كان ساجل أو ساء تأجيله يبتى إلى حين يا من يلوم فلا تكسر ودع عزلي إذ لست من فقدتي دنيا بمعصوني إن كان عيبي زهد فيه تميم عساك عيب في ليس يحصيني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah sëñ bi suñu talaa nga mu jërëjëf xasida gi neex na loolu yàlla yàlla nangu te def ci barke bu baax a baax ci liggéey bi kon xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo rek di may soññwaale nit ñi bu baax xam ni daara mënut a ñàkk ay jafe-jafe te dañoo jëm ci waxtu nawet daanaka sax nga dugg nañ ci kon ñu ngi sàkku ci nit ñi képp koo xam ne rek mën nga cee jàpp nga jàpp ci bu baax ndax buñ jëmee ci nawet moom daara mënut a ñàkk duñ ay jafe-jafe kon képp koo xam daal yaa ngi topp seen YouTube wala ngay seetaan vidéo yi am na numéro buy daw ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci yónnee addi ji jëm ci wàllu daara ji rek ngir lu jëm ci mbaar ma ak yeneen yi jafe-jafe yi daara ji dund boo ci mënee jàpp ñu ngi koy daagaan ko bu baax ci daara ji suñ ko mu ngi liggéey ndax lu ci dem rek kenn du ko def feneen ci daara ji la jëm te ku ko def rek naa xam ni alxuraan ak bu ko liggéeyal kon suñ ñu bàyyi la nga tàggatu bu baax a baax. macha allah sëñ Mamar am na solo wax dëgg yàlla émission bi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek am lu ma fàttoon ku ci mel ni sëñ Jiili Jóob wax dëgg yàlla daara ji jàmbaar la ci lool waaw wax dëgg yàlla daara alxuraan yi soññee na ci ba tey taxaw na ci yu bare bare am na sax am mbaar mu fa jot a nekk bokk na ci ñi nga xam ni góor fokk na ñi nga xam ne moo fexe ba loolu jot a taxaw di ko ñaanal suñ borom gën koo defal tawfeex mboolem fu nekk rek di santaat bu baax a baax suñ jëwrin Serigne Khadim Tall mi nga xam ne moo jiitee daara jeeg daayira bi lépp rek ak mboolem ñi nekk ci bi daara Serigne Mor Tall ak ñëpp rek comme ni ko Serigne Mamadou waxee daara ji daal daara ji la yoo xam ne liggéeyal Serigne bi donc ko tax a jóg moo tax ñu taxawal ko ci koñ kon nag ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp waaw ku ñëw soxla nañ koo xam ni da ngay ñëw jàng soxla nañ kuy ñëw di jàngale soxla nañ koo xam si ñaar yooyu yëpp boo ci mën nga fexe ba sa pour tànk ñëw wala nga jël saw ñàkk tàbbal ko si ndax yëpp boo ci def rek leen la du ci nax saay kon lépp koñ bi soxla na kon ñu ngi ciy soññaat bu baax damay wax nag suñ koñ bii moom
def fi lu baax wërta jafe ndax bu ñu waxee ni marché bu ndaw bii moo doonoon daaray sëñ Mamor daaray sëñ sëñ daa Abdourahmane Lo kon jeexit jooju yaa naa ne des na fi te yaa naa ne man loolu la sax laa gëm ndax gone yi suñu borom ni mu leen defal tawfeex daanaka nit ñeexee jubbanteek teg ci yoon kon loolu rek war naa tax ñun ñëpp ñu maase ci taxaw bu baax a baax te nag ñu ñaan ak di ko sàkku ci ñëpp ñu fexe ba daara ji am barabu boppam loolu moom lu ñu war ndax barab yi ñuy nekk yëpp ay barabu jàmbur la mën nañoo xëy nit soxla ko te barab boo xam ne nag day des ci koñ bi loolu moom ñu ngi koy sàkku bu baax a baax waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna kon mbokk yi xam naa waxtaan yi foofu lañ ko yemale amoon mbégte lool ci émission xasida yi ñu jot a ànd tey Serigne Cheikhouna Ngom mu nekkoon ci kàddu bi Serigne Mor Asta Gueye nekkoon ci seen YouTube Miftahoul Khouyr wal Maram ñoon waxtaanee jiwul yëm ci wàllu xasida yi mu doon premier numéro xam naa ni bu ñëwaatee dina gën a yaatal ndax tey day mel ni sax dugguñ ci li jëm ci wàllu njàng ma ñëw waaye comme que premier numéro bi la xëy na dañ koy tarjumaan rek waaye buñ fi ñëwaatee danañ ci gën a dugg kon mbokk ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon ak jàmm incha allahu taala wa barakatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu